naa ni voilà ab dogalam moom lu ko neex la koy def ci jàmm mën nga ko ñaan sax voilà li nga ko ñaan mayu la ko voilà waaye wala heure ba juddul yaa ma gën a xam moo tax nañuy teey voilà waaw nañuy teey bu baax a baax a baax a baax te focus rek te liggéey ndax boo man ngaa ñaan boole ko di ko liggéeyal voilà ko liggéeyal di ko jàppale ci côté yëpp ndax Ousmane Sonko li nga ko ñu yére moom la ko ñëpp yére waaye daal wax dëgg yàlla nañu gën a teey waaw nañu tey de nañu tey bu baax a baax xam ni suñu borom moom daa ma ne noo nekk suñu borom ku mu tudd si sa jëb yi nii lii ngay doon kenn mënut a tee nga doon ko Bassirou Diomaye Faye nii di suñu président yàlla suñu borom tuddoon na ci jéem bii ne dana doon président mais ñu baree bari ay jamono ci ginnaaw bu ne noon am Bassirou Diomaye Faye dina ñëw fii doon fi président baree bari dañ koy weddi yàlla ñi mu préparé ci àdduna mu war fee doon ay borom yi daraja wan fee doon lu nekk nit ñi xam leen ñooñu suñu borom tànn na ko ci ësal ba bind ko ba pare fi mu toll nii mbir mi lu muy bari lépp man de Ousmane rek laa bëgg sama waay la voilà dama ko bëgg rek ngir baaxam geeg jikkoom yeeg macha allah waaye bu suñu borom tudd ci jéem bi doon président loo ci man waaye bu ko suñu borom tuddee ci jéem bi kenn mënut a tee mu doon président kenn mënut a tee mu doon président voilà parce que loolu àdduna noonu lay baaxewu àdduna noonu lay doxee moo tax nañuy tey ci lu baree bare Ousmane Sonko loo ko yéene rek yéene nañ ko lu ko raw ndax ñenn ñi dañ koo bëgg ngir politique voilà ñenn ñi dañ koo bëgg ngir ak baaxam waaw ak wayafam ak jikkoom yi rafet ak yoonu siraatal mustaqim yi muy teg nit ñi ak lu baax li mu bëggal boppam bëggal ko Sénégal am na ñoo xam ne loolu lañ ko bëggeewul ko politique bi sax am na ñoo xam bu bàyyi woon politique suba voilà seen yoon nekkatul ci politique moom rek lañ bëgg moom lañ topp ndax ay jikkoom loolu day am mais du question ku bëgg Ousmane Sonko ci politique bi ko bëgg waaw am na ñoo xam bëgg nañ ko te bëggeewul ko ci politique waaw dañ ko bëgg ci baaxam ak yaroom ak teeyam ak tabeem ak bëgg gi mu bëgg Sénégal loolu mooy dëgg moo tax ku koy ñaanal ko rek voilà te ñaanal réew mi rek ndax ñun ñëpp ñoo bokk réew mi moom bu baaxee réew mi ñun la bu baax tooñante gii ñuy tooñante naan ay kuréel ñun ñëpp benn la ndax ñun ñëpp ñoo bokk Sénégal mais nag mënut a ñàkk politique moo demee noonu tooñante geeg yooyu waaye ñun ñëpp daanaka ay Sénégalais la ndax suñu réew lañ nekk dañ ko war a defar dañ ko war a ñoŋal voilà adduna nag nii lay baaxewoo mooy maanaam tey jii chaque jour saa su nekk dina am lu ñëw ñoo xam dañuy doxal danañ doxal ba que seen mission yem ñu jóge fii voilà ñeneen ñëw loolu moo commencé woon ba àdduna sosoo ba ni fi àdduna bi jógee faaw rek àdduna moom doon nante lay doon voilà doon nante lay ruwaay yi sax ruwaay yi nga xam ne dañ leen di doon nga xam ne tant que deewuñu voilà kenn du leen doon waaye day buñ dee dañ leen di doon seen i doom dañ seen mission jeex na ndax ñoom dee moo leen di jëlee ci pouvoir kon bu ñu deewee rek jeex na si fi àdduna moom seen i jëf jeex na fi voilà bu ko defee seen i doom ñu wuutu leen àdduna noonu lay doxe yàlla bàyyiwu fi kenn koo xam dafay nekk di nguuru ba saa di taxaw amul kenn ku ko yàlla defal fii ci àdduna amul voilà ba saa taxawee ba léegi voilà astafurlah ba dégg suñ borom bi taxawee ba léegi ba keroog saa di taxaw loolu nañ ko xam bu baax a baax a baax kon daal ñun daal wax dëgg yàlla lii daal lañ doon indi ci 94 Waxtu Sénégal daal dee leen way di abonné dee leen way di partagé dee leen way di sem dee leen way di commentaire voilà te ngeen xam ne daal Sénégal moom sunu Sénégal la dañoo war a bokk ndey bokk bàyyi di xàccandoo di dóorandoo gis naa nag voilà ay ministres yoo xam ne ni ñoo nga fële na la ca yeneen réew yi nga xam ci Afrique lañ nekk muy côté Tchad ministre boobu ñuy wax ministre Tchad boobu ak ministre boobu nga xam ne waa Tchad dañ ko bëggoon lool ak ministre bi nga xam dafa nekkoon fële ca Congo te mu tuddee woon ñooñu nga xam ne ay fàqman lañ ay def côté ñaawteef lañ corona yi ba loolu la ba ñëw suñu Sénégal bi voilà ministre boobu woon dégg naa moom macha allah wax dëgg yàlla gars yi teg nañ ko ay daan yoo xam kenn xamul nu mu def nag voilà gis ngeen àdduna bi ba jëlaat Ousmane Sonko teg ci wet waaye loolu yëpp rek daanaka loolu jurul di xalaat ak di wax ndax xam nga ñële ak ñii bokk waaw ñële moom seen réew yi moom ak Sénégal yi moom ni muy doxee moom bokk comme yàlla ak yàlla voilà Ousmane moom yaakaar naa ne wax dëgg fa yàlla chaque jour mu di ko wax nguur moom jërul ko yenn yi waaw moom moo ko wax voilà te chaque jour saa su nekk yéen a koy gis dan xëccoo bee xiiroo bee ŋaayoo moom li mu bëgg rek mooy Sénégal baax ndax kenn ku nekk voilà di gis sa bopp bu baax a baax ci réew mi te loolu lu baax la wax dëgg yàlla waaw moo tax nag bu ngeen waxee ci ministre yi la nekk fële ca Tchad ak ministre ba nekk fële na la ci Congo voilà ñooñu duñ ñii voilà loolu xam leen bu baax a baax nag voilà réalité yi ak réew yi voilà ak doxalin yi dafa wute wax dëgg fa réew yooyu nga xam ne ay réew yi kuuda daala maara defee
yàlla ñu ci yàlla musal ngeen ko bëgg koo dëkkaleeg Sénégal bi nga xam ne macha allah voilà ay nit ñu am discipline lañ voilà ay nit ñu xam fi ñu jëm lañ ay nit ñu xam liñ bëgg lañ ndax bu ñu xamul woon liñ bëgg xamuñu fi ñu jëm kan tey jii wax dëgg yàlla Sénégal heure bi kenn du wax ni maanaam kenn yàlla kenn ku nekk boo ko dal voilà ndax ñoo ngi xëccoo di xiiroo ngir pouvoir waaye gis ngeen discipline bi ñu àndal gis ngeen matière bi ñu àndal ak mag yi voilà ba def li ñuy def da coow amul kan dëmm voilà mu ngi noonu kan sama gars yi 94 Walf Sénégal lii la leen indil way leen di abonné way leen di partagé way leen di sem way leen di commentaire jaa ngeen jëf